Yup guys, donc bornier yi laa defar maanaam pont parce que yenn saa yi da ngay bëgg bornier mais doo ko am mun nga dem sa si quincaillerie yi bëgg bornier doo ko am donc li laa koy def comme d'habitude mais waaw mais créé naa benn bii laa créé xam nga sànce moom boo ñëwee da ngay foo rek donc man lii laa créé comme sama bornier soo amul bornier bon lii gis nga bii sax c'est plus pratique gis nga day ñëw rek pan dugg ok bon bii avantage bi sax mooy par exemple doo fi nekk di sonn wala souvent yenn yi rocceeku yenn bornier yi mun na nekk mun nga am malsération yenn bornier yi bañ a kii quoi donc lii bon xam nga rek boo nekkee chantier yenn saa yi da ngay rey temps di foo donc il faut souvent ñuy perfectionner donc awma bornier ci quincaillerie yi donc léegi taxale naa samay bornier comme yi nekk fii yu rouge yi mooy phase yi léegi ma jël yi ma jéem a defar ni puis moom boo xasee ba dugal moom saye donc waa à chaque fois comme neutre yi ngay dugal donc dugal naa ko gis nga bii moom dama ko def juste benn kii gis nga dugal neutre yi gis nga nga ñëw rek dugal ok bës gis nga serré coono wàcc yi moom doo am coono di dugal par benn ok même bu nekkoon 10 wala 20 mun nga ko def nii bon ça dépend mais gis nga bës serré bu baax da ngay am dara à chaque fois comme on dit rek neutre yi ngay njëkk a dugal donc neutre parce que neutre yi moo sori fële quoi neutre yi ngay njëkk a dugal après nga teg si phase bi gis nga def naa ko nii donc c'est simple xam nga dugaluma benn comme phase yi xam nga phase yi bon comme amoo fil bu gudd phase yi dama ko def nii pont mais yee bornier yi gis nga bi comme par exemple nii dugal gis nga yi ainsi de suite laa koy def mais bee moom benn fil la rek quoi bu moo xam ne dama ko jël après dagg kii ko quoi dénuder par kii sans pour autant que ma dagg ko mais bii comme bii nii laa koy point bon yi pour boo amul bornier la quoi mais bornier yi ñoo gën mais boo ko amul bon ni ngay def ok ainsi de suite mais mu nice tamit quoi gis nga mu nice xaw a am harmonie déjà li nga dénuder warul feeñ gis nga gis nga par exemple neutre yi dara feeñul donc phase itam même chose dara warul feeñ parce que bu am feeñee rek mun nga dugal tournevis yi wala nga def ri weñ nii rek par accident rek nga créer kii quoi court-circuit bon vous voyez ça reste